assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah. jaar-jaaru Cheikh Ibrahim Khalil Lo xafizahullah. Cheikh Ibrahim Khalil Lo yàlla ñu ko borom bi sàmmal may gëne àdduna ci atum 1956 ca Ngaabu nekk dëkk bu nekk ci région de Diourbel waaye digganteem ak Mbàkke toll ci juróom-ñaari kilomètre. Cheikh Ibrahim Khalil Lo may tàmbalee njàngum alquran ci loxoy waajuram bu góor fee ca Ngaabu waaye mu mottalee ko ca dëkk ba di Touba. ginnaaw bi mokkalee bind ci lum gisul ñetti yoon téere yàlla bi Cheikh Ibrahim Khalil tàmbale na njàngum xam-xamu diine fii ci Sénégal ginnaaw ba ñu embauché ko mu nekk di jàngale ci institut Al Azhar bu Ngaabu ci lu teel ci la Cheikh Ibrahim Khalil teel gis li nga xamante ne moom mooy sunna topp ko di ko dundu di ko jàngale taragalu ci dara commencement bu metti waaye musul xaddi musul tàyyi ci di ko jàng waaye di ko jëfee ci atum 1982 Cheikh Ibrahim Khalil réussir concours bi nga xamante ne ligne islamique mondiale ñoo ko doon organiser ci fànn wii di tajwid ak tafsirul quranul karim ci ndongo yi nga xamante ne ñoo mokkal al quran ci Afrique de l'Ouest Cheikh Ibrahim bokk ci juróom-benn fukki yu tànnoon ngir ñu dem teewee benn formation bu doon am Mauritanie te doon durer ñaari at. ci njeexintalu formation boobee Cheikh Ibrahim nekkoon ki jiitu ci promotion boobee waaye mu ñib ci Sénégal continuer di jàngale ca Kaolack ginnaaw ga ca Ndaam diggante 1985 ba 1990 ginnaaw ga ci la déménagé ñëw fii Dakar waaye occupé fii poste directeur ci école OIS organisation islamique de secours. ci atum 1992 ci la Cheikh Ibrahim taxawal daara ju njëkk tuddee ko daara Abdullah ibn Mas'ud ca Parcelles Assainies ca daara joojee ñu formé fa lu tolloog téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ñu mokkal téere yàlla bii Cheikh Ibrahim Khalil nekk ku ñu xam ci direct ak sérieux ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum diine islam mu nekk ku ñu xam ci njàngale mu teggine waaye ku ñu respecté waaye ku mat royu waaye ginnaaw ba ci la dellu ci susaanam di Ngaabu taxawal fa daara ju mag daara joo xam ne ay ndongo ñoo fay jàngee téere yàlla bii waaye ñu bari du ko fa mokkalee ca wet ga mu tabax fa école franco arabe waaye tabax fa li nga xamante ne moom mooy jumaa lii yëpp di wane engagement bi nga xamante ne Cheikh Ibrahim Khalil am na ko ci woote yàlla bii di ko ñaanal yàlla subhanahu wa taala sàmm ko aar ko waaye bàyyi ko ci suñu kanam mu ñuy gindi ba ci kanam ak kanam. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin amma baadu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu bokk yi fi teew yépp ak bokk yi dégg sunu kàddu fu ñu mën a nekk di am mbégte lool ci jotaay bu mel nii sunuy mbokk jigéen suñuy doom suñuy rakk suñuy jarbaat taxawal ko muy lu am solo lool ci wàllu woote bi lislaam bi ndax jigéen dafa am cër lool ci dundub doomu aadama yi fii ci kaw suuf ba tax ne lépp lu fi xew rek seen cër daf cay ràññi ko lool buñ dee jéem a góorgóorlu di ko taxawee nag moom cër boobu loolu day doon mbégte ak cant ci ñépp ndax dara du mën a dem te fekk na ñoom ànduñu ci gis ngeen ko ca njëlbeenu woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ba mu gisee Jibril mu sa ko lam ko sax nga xam ne foofa la nubuwa gi tàmbalee ba mu ñëwee kam ci njëkk a waxal mooy soxnaam Xadija radiyallahu anha kon jigéen mën ngaa wax ne moo njëkk a jot wooteeb lislaam bi te itam moo ca njëkk a am taxawaay kon taxawaayu jigéen ci lislaam ràññiku na lool ki nga xam ne moo njëkk a nekk shahida di Sumayya radiyallahu anha moom itam gis ngeen jigéen la gis ngeen kaamilu alquran bi biñ ko bind dajale ko ca yoon wu jëkk wa ci jamonoy Abu Bakr ni Saddiq radiyallahu anhu boobu benn kaamil boobu rekk moo am waaye jigéen lañ ko jox muy Xafsa radiyallahu anha di doomi Omar ibn Khattab moo garde woon téere bi xam ngeen ne kon loolu lu kawe la lu màgg la suñu boroom tabaraka wa taala ci alquranul karim tudd na leen melal leen ay melokaan yoo xam ne moom la jigéeni jullit war a mel ci suratul nisa muy beneen cër boo xam ne jigéen ñi am nañ ko muy saar wu tudd saaru jigéen te saaru góor moom gisuñu ko donte nag am na ay góor yu ñu tudd ca seeni tur waaye ñoom bu boobaa kon ñoo koy jagoo ne suratu yunus wala suratu yusuf wala suratu hóot yonent booba moom tur woowu waaye bu ñu ne suratu nisaa nag kooku jigéen ñépp dañuy dugg ci biir ci saar woowu ci aaya fanweer ak ñeent suñu borom tabaraka wa taala mi ngi melal jigéen ñi ni ñu war a mel mu ne fassaalihaatu qaanitaatun xaafizaatun lil qaybi bima xafiza allah nee na dañuy doon nit ñu yiw nit ñu baax nit ñuy topp yàlla goo xam ne nag du doon buy dagg waaye guy sax guy wéy lay doon muy alxunuut waaye ñuy sàmm ak fàddu lay doon maanaam kañu séqal teewaayam ak ñàkk a teewam du tee la ñu war a sàmm seen diggante dañ koy sàmm ca seeni wayjur la leen seeni wayjur di tere mu ñàkk faa nekk du tee ñu wattandi ko loola lam leen di digalit ñàkk koo gis du tee ñu di ca góorgóorlu buñ demee ba am ay borom kër itam sàmm seen digganteeg seen borom kër àq yam am ci ñoom mu teew ak mu bañ a teew du tee dañ koy sàmm borom bi melal leen ne xaafizaatun lil xaybi lu mat a jàpp la ndax ñu bari ci teewaay rek la ñuy góorgóorlu ca la ñuy def ngir bëti kooka waaye bu bët ya fàddoo rek ñu daal di sàggane lañ doon def bu dee luñ doon tere dutuñu ko bàyyi bu dee luñ doon digle itam dutuñu ko def nañ ko waroon a defe kon melokaan yooyu borom bi tabaraka wa taala melal jigéen ñi war nañ koy sàmmoonte bu baax bu demee suratu nuur te mooy nag aaya bi nga xam ne moom mu tënk seen liggéey bii kooku mbooloo mi yépp war nañ koy jàng muy aaya fanweer ak benn ci suratu nuur xam naa ñàkkul yéen a koy jàngalante asatita yi nga xam ne nekk nañ ci seen biir du ñàkk ñu koy fàttali bu baax foofu borom bi da wax ne wa qul lil mu'minaat yow yonent bi waxal jigéen ñi gëm yàlla yaxdudna min absaarihinna nañuy damm seenub gis bu ñu boyal seenub gis ak xool dafa bokkut looy doora egsi ci moom wala mu egsi ci yow da nga ko gis waaye soo delloo nag la ngay def léegi duutul gis waaye xool la xool boobee nag na fekk muy lu ko jar waaye bu ko jarut wala la ngay bëgg a xool nekkul loo war a xool boobaa borom bi nee na na nga damm sab gis del wàcce sab gis
bul def lu la romb rek wala loo gis rek nga ne ko jàkk xool ko ba mu jeex loolu la leen borom bi tabaraka wa taala njëkk a digal mu teg ci ne wa yaxfazna furujahunna nañuy sàmm nag seen bopp ci gépp anam ca col gaag ca wax jaag ca doxin waag ci lépp loo xam ne dana mën a ubbil buntu keneen muy amu yoon ci ñoom loola nañ koy sàmm mu ne wala yubdiina zinatahunna illa ma zahara minha bu ñuy feeñal seen taar ziina muy li nga xam ne dañ koo yokke seen taar ak it li nga xam ne ay barab la yoo xam ne yu mën a fitnaale la ci ñoom loolu bu ñu koy feeñee lu dul nag la nga xam ne rek moo ca mënta ñàkk feeñ lu mel ne loxo ya ak xar kanam ga te xar kanam ga sax buñ ca ragalee fitna la gën mooy ñu muur wala yadribna bi xumurihinna ala juubihinna wala yubdiina siinatahunna illa li buulatihin mu ne seeni muuraay nañ koy wàcce ci fépp foo xam ne rek fu ubbiku la ci seen jëmm lu mel ne baati mbubb yeeg gannaaw geeg yooyu yëpp nañuy wàcce muuraay yi ba yooyu yëpp du ca feeñ mu ne nag seen taar ak seen waajtaay bu ñu ko feeñal lu mooy ci seeni borom kër illa li buulatihinna aw abaihinna wala boog seen baay yi leen jur aw abnaai buulatihinna wala doomi seeni borom kër doonte moom juru leen bu fekkee yar nañ leen ci lislaam kookee ni ñuy xoole seen yaay lañ koy xoole moo tax ci lislaam maye na ñu am lu ñu mën a gis ci moom loo xam ne jaambur waru ko mën a gis waaye na fekk nag ñu yar leen ci lislaam aw abnaihinna wala seen doomi bopp yéen jigéen ñi seen doomi bopp mën nañoo gis lenn ci seeni taar aw abnaai buulatihinna wala bu njëkk bi aw abai buulatihinna la seen baay yi seen borom kër yi seen goro yi ñooñu itam bu fekkee ñi ngay dund lislaam nañ ko war a dunde lislaam may na leen ñu am lu ñu mën a gis ci soxna si ndax ñoom it dañ ko war a jàppe comme seen doom ju jigéen ju ñu jur naka noonu itam aw ixwaanihinna muy seeni frère seeni mag yu góor yu jigéen mag seeni mag wala seeni rak yu góor aw bani ixwaanihinna wala doomi seen mbokk yooyu nga xam ne yéenay seeni bàjjan ki nga xam ne yaay bàjjanam bokk ak baayam ndey ak baay wala ngeen bokk baay kooku itam lislaam may na ko ci famille bi la bokk aw bani axawaatihinna wala say sœur jigéen ñi nga bokkal nga xam ne seen tànta nga ñoom itam ci famille bi lañ bokk ñoom ñëpp bu ñu leen yaree yarub lislaam waaye nag ci kaw ñoom ñëpp ñu yar leen yarub lislaam ñu xam li leen lislaam digal te di ca góorgóorlu aw nisaaihinna wala sax ñoo xam ne ak bokk gu jege boolewu leen waaye ci yéen lañ bokk di ñu gëm yàlla ne yéen jigéen bu wéeteeg moroomi jigéenam yoo xam ne ñoom ñëpp ñu gëm yàlla lañ comme ñu mel ne mbooloo mi fi teew ñooñu bu boobaa mën naa am lu ñu feeñal ci seenu taar waaye na fekk muy ñu bokk ci ñoom waaye jigéen joo xam ne bokkul ci yow ci lislaam li lislaam digle moom jéemu ca dara li mu tere itam jéemu ca bàyyi dara kooku li ngay daw ci góor ñi ñu koy bañ a gis ci yow jigéen ju mel noonu da nga koy daw ci moom ndax kat léeg-léeg mooy doon koo xam ne mooy dox diggante góor ñi ak jigéen ñi moo leen di présenté jigéen ja mu gis ak taar ba ak na mu mel fexe ba dugal ca keneen moo tax borom bi ne aw nisaaihinna jigéen ñi nga xam ne bu ne nun jigéen rek ñoo fi nekk yéen jigéen rek ñoo fi ne mbaa kenn raxu leen koo xam ne li ngeen di jéem a góorgóorlu ci muuraay ak ci diine moom dund ko ku mel noonu bu amee ni ngeen doon fegoo ak ni ngeen doon moytoo loola continuer leen ko xam ne kat am na ku leen rax ko de ci biir koo xam ne daanaka ni ngeen di dawe góor ñi wala sax nu ko raw ngeen koy dawe aw ma malakat aymaanuhunna wala boog ñoo xam ne yéen a leen yilif awit taabiina xayri ulil irbati wala ñi nga xam ne nee na ay surga la ñuy doon nekk ci kër
waaye góor ñoo xam ne daanaka amatuñu yitte amatuñu aajo ci ay jigéen awit tifli lazina lam yazharu ala awrati nisa wala xale boo xam ne nee na amagul lu muy xam ci diggante góor ak jigéen ñii ñëpp daal la wax ne ñooy ñi nga xam ne ñoom war nañoo mën a gis nga woyefal sag muuraay wala nga am loo feeñal ci say toilette ci seen kanam kon gannaaw dañuy muuru te muuraay gi itam du jamono bu nekk nga koy mën a saxoo waaye ngay xam nit ñi nga xam ne bu ñu fa nekkee war naa mën a am loo ca woyefal waaye ñu génn ñooña moom na ngay muuroo ca mbedd ma ak ca marché ba donte ci biir kër ga la waaye jàmbur yooyu ñoo fa nekk noona ngay muuroo te xam ngeen ne sunu kër yi moom kër la yoo xam ne ubbuwut ku nekk mën naa dugg si ko moo tax kon jigéen ji daanaka tàqali ko muuraayam même bu nekkee biir këram dana jafe lool mu wax itam seenu doxin ne wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yuxfina min zinatihin nee na bu ñuy dox dox bu dëgër boo xam ne day tax bu amee lu ne ci ñoom lu nëbbu ci wàllu takkaay loola di yëngu ba nit ñi di ko yëg mu tëj aay bi ne wa tuubu ilallaahi jamian yéen ñëpp tuub leen dellu ci yàlla ndax ñàkkul ne kenn ku ci nekk toll woon ngay jamono yoo xam ne doon nga wuute ak li la borom bi tabaraka wa taala digal ci wàllu col ci wàllu sàmm kon nag tuub dellu ci borom bi tabaraka wa taala mu ne ayyuhal mu'minuun la'allakum tuflihun ndax ngeen taxe ba tey ci suratul ahzab ci aaya fanweer ak ñeent ba tey borom bi mi ngi wax ak jigéeni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñoom ñooy bunt ci wax ak jigéen ñépp ndax ñooy royukaay borom bi ne leen waqarna fi buyutikunna dee leen sax di toog ci seen kër yi jigéen li ëpp ci melokaanam ci biir këram la war a nekk dañuy wax ne moom liggéeyam daa tàmbale ci buntu kër ga jëm ca biir kër ga góor gi nag tàmbalee ca buntu kër ga moom jëm ca bitti ngir wuti lu mu andi ci biir kër gi wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula su ngeen demee ba génn mënta ñàkk léeg-léeg waaye bu leen waajtaayu ñi nga xam ne ci ceddo lañ doon dund nañu daan solo nga xam ne ba dañoo mën a wane seen taar ak seeni takkaay ak seeni yére yu rafet ca bitti lañ koy defee loolu tabarrujal jaahiliya la loolu taar boobu muy wane ci biir kër gi la ko waroon a wane ñoo ñi mu tudd parce que ñii mu tudd ñépp waa kër gi lañ ñoo ko war a mën a gis su fekkee ña ca bitti nag ñoo koy gis kon bu boobaa mi ngi doxaliinu ñi nga xam ne ay ceddu lañ mu teg ci ne wa aqimna salaa di leen taxawal julli kon gis ngeen dañu fonk julli bu baax a baax di ko waajal di ko matal di ko jàng bu baax itam ba mën koo rafetal wa atina zaka mu ne dee leen joxe asaka su fekkee am ngeen lu ko mat wa ati'na allaha wa rasulah ngeen di topp yàlla ko yonentam yéen jigéen ñi lay waxal de waxeen wi sax waxiinu jigéen nii waxee jigéen ci arab noonu la ko waxee xam nga léeg-léeg day wax waxiinu góor woo xam ne jigéen day dugaale ca biir waaye aaya bi moom jigéen rek la ko adressé innama yuridu llahu li yusiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathira waskurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillah foofu da leen di digal jàng nee na li ñuy jàng ci alquran ak sunna min ayatillahi wal xikma yéen jigéen yi jullit ñi dee leen ko jàng kon jigéen itam nañu continuer di jàng finaa seen programme jàng bokk na ci kon loolu itam nañ ci bàyyi xel bu baax bu demee suratul ahzab ci aaya fanweer ak juróom borom bi tabaraka wa taala melal na fa fukki melokaan yoo xam ne da koo boole góor ak jigéen innal muslimina wal muslimat ñi nga xam ne ay jullit lañu xam nga njullit moo gën a yomb nekk ku gëm yàlla moo tax toujours muslim la ñuy jiital muslim moom mooy ku déclaré rek ne nangu na daal di wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah léegi la nit nangu loo xam ne d'accordu ci xëy na dafa am intérêt bu mu ci séentu wala lor jum ca ragal tax mu nangu loo xam ne moom gëmul sax loolu
moo tax borom bi ne qaalatil a'raabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna am na ñu ñëw ne gëm nañu yàlla suñu borom ne déedéet nee leen kay nangu nañu tudd nañ jullit waaye nekkagu leen wala maa yadxulul imaanu fi xulubikum ngëm yàlla duggagul ci seen xol yi mu ne kon innal muslimina wal muslimaat jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi wal muminina wal muminaat ñu gëm yàlla ñu góor ñi ak ñu gëm yàlla ñu jigéen ñi wal qaanitiina wal qaanitaat ñii topp yàlla di ko jaamu yàlla gu sax ci góor ak jigéen was saadiqiina was saadiqaat ñi nga xam ne dëggu nañu ci jaamu yàlla googu dëggu nag dafa am solo lool ndax naafiq li ko tàggale ak jullit mooy dëggu rek moo tax yowmal xiyaam si suñu boroom dajale nit ñëpp la mu fa tudd daf ne yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum tey jii de ku dëggu woon dëggu dana la jariñ gépp jaamu yàlla buñ ca génnee dëggu rek dara du fa desati kiit gi mën nay julli te dëgguwut mooy fa waylun lil musallin di ngay jàng allasiina hum an salaatihim saahuun mi ngi julli waaye dëgguwul ci julli gi kon dëggu te mooy li ci bitti dëppoog la ca biir sax a war a ëpp la ca biir xol ba lépp mënta feeñ ci bitti waaye su fekkee liy feeñ ci bitti wuute na ak la ne ca biir xol ba loola boobaa dëggu nekku fa yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi qulubihim borom bi nee na dañuy wax ci seeni làmmiñ loo xam ne nekkul ci seeni xol wassaabiriina wassaabiraat muñkat yi foofu itam nañ ci bàyyi xel bu baax muñ adduna suñu borom da koo bind ci ay coonoo ki jafe-jafe bind ko itam ci du lu gaaw loo bëgg lu ne du daal da nga koy am fi saasi boo gisee mu naan fi sittati ayyaam la ko bind xalaqa samaawaati wal arda fi sittati ayyaam bind na asamaan ak suuf ci juróom-benni fan ci koo xam ne innama amruhu isa arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun lu mu bëgg mu am fi saasi bu ne ko nekkal rek mu nekk waaye pour jàngal nu àdduna ne àdduna du lu gaaw kenn ku ne gis nga ni muy doxee da ngay nekk gone di màgg ba yegsi fi nga yegsi boo jiyee dara itam du caagee ni day daal day ñor fi saasi day màgg di màgg ba muy egg fa mu war a egg loolu lépp nag ka koy mën a xaar mooy kii muñ lu baax itam soo ko diwut fokk nga muñ ko moo tax ëllëg yowmal xiyaam bu ñu tàbbee aljanna te yàlla nu ci yàlla boole ci ñi ciy tàbbi malaaka yi bu ñuy dugg ndokkeel danaan salaamun aleykum bi ma sabartum salaamun aleykum bi ma sabartum loolu la malaaka yi nuyoo waa aljanna ñi ngi leen di nuyu ci muñ gi ngeen muñoon ci àdduna ba tey ngeen egsi fii tey bi ma sabartum fa ni'ma uqbad daar kon muñ itam ab jullit da koo war a gànnaayoo wal xaashiina wal xaashiaat ñi nga xam ne nag dañuy yëg yàlla ci seen xol alxusuu qad aflaha almuminuun allazina hum fi salaatihim xaashiuun alxusuu moo wuteeg saahuun mooy ki xol bi yëgul yàlla donte ma ngay julli fa waylun lil musallin allazina hum an salaatihim saahuun boo bañ a bokk ci saahuun nag da ngay bokk ci xaashiuun qad aflaha almuminuun allazina hum fi salaatihim xaashiuun mooy xol bi yëg suñu borom tabaraka wa taala ci biir jàmmu yàlla gi wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaat ñi nga xam ne nag dañuy sarxe ca la ñu am lu mu néew rek nga di ca joxe ngir yàlla wasaa'imiina wasaa'imaat ñi nga xam ne nag dañuy woor comme ni ñu nekkee tey ci koor gi ñu góor ak ñu jigéen wal xaafisiina furuujahum wal xaafisaat ñi nga xam ne dañuy sàmm seen bopp ba duñu tàbbi ci moy di seq ak am ak góor bu ñu wërta seqal wala jigéen yu ñu wërta seqal wa saakiriina allaha kasiiran wa saakiraat ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla lu bari di tudd yàlla nag dafa yaatu bépp baat boo xam ne boo ko waxee turu yàlla ñëw ca rek loolu tudd yàlla la boo ne astaghfirullah gis nga allah turu yàlla waa ngoog boo ne subhanallah turu yàlla waa ngoog boo ne laa ilaha illallah turu yàlla waa ngoog subhanallah turu yàlla waa ngoog loolu borom bi ne dañ koy def lu bari wa saakiriina la kasiiran wa saakiraat bul perte benn temps boo naree toog nii ne cell rek del wax baat yooyu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ay baata ngi yu woyof ci làmmiñ waaye yu diis ci balance yu suñu borom sopp subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim dafa mel ne mboolem lu ñuy tuddee suñu borom tabaraka wa taala li ko ci gënal mooy tasbix mooy sabbal ndax dafa sabbal boppam bàkk boppam ci lu bari subhanallazi asra bi abdihi laylan
day sàbbaal boppam lu bari ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu nee na amul dara looy gis moo xam mala la moo xam sax obse la boo xam ne bant la wala xeer la wala leneen neen mi ngi sàbbal yàlla moo tax kon baat yooyu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax boo naree toog léeg-léeg ci bidd dee ko faral di def ak yi nag di def istixfaar di jéggalu say bakkaar ndax itam bala ngay ñaan da ngay jéggalu say bakkaar ndax ki tàllal ndab bëgg ñu defal ko ci te fekkee ne ndab li setut boroom kay joxe moom lam yor laab na set goo xam ne du ko def fu setut moo tax ñuy faral di jéggalu borom bi tabaraka wa taala mu ne ñi ñëpp nag a'adda allahu lahum maghfiratan wa ajran azima suñu borom waajanal na leen ak njéggal ak yool goo xam ne gu màgg la xam ngeen ne yowmal xiyaam tampon maghfira rek mooy tax nga mën a jàll il faut nga am tampon maghfira moo tax borom ne saari'u ila maghfira saabiqu ila maghfira fëx leen jëm ci lu leen di may njéggaluk suñu borom tabaraka wa taala njéggal bu gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu ko mujj a digal mooy fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu baatu wastaghfirhu jéggalul sa borom te booba matal na mission bi li mu waroon a def lépp def na ko it ra'ayta an-naasa yadxuluuna fii diinillaahi afwaaja nga gis nit ñi ñuy def ay délégation di dugg ci diine ji ku daan wootee léeg-léeg nga am kenn gannaaw ëllëg nga am kenn tey mujj na ay délégation lay recevoir kon booba alfatxu ñëw na iza jaa nasrullahi wal fath mbir mi réussir na wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fii diinillaahi afwaaja bu doon mbirum adduna dañ naan na sibile na woote nag feetu victoire am waaye déedéet dañ ne ko bàkkal yàlla bul ci doon dara bàkkal yàlla fa sabbih bi hamdi rabbik wastaghfirhu yow sa bopp yow jéggulul sax innahu kaana tawwaaba moo tax diine ku ciy fëgg sa dënn wala nga ciy naw sa bopp defe ne def nga ci dara boobaa yaa ngi def erreur bu rëy lépp suñu borom tabaaraka wa taala moo ko moom ñu ma koy faral di misaal rek ab yéeg lu mu gën a kawe rek nit ñi rek dañ la gën a séen ca mbedd ma ñëpp di tàccu naan xool leen kee moo mën a yéeg xool leen fa mu toll fekk yow yaa ngi ci dansé bu rëy cari garab ga foofa la gën a sewee garab loo gën a jëm kaw cari di gën a sew foofa bu fa jël amee itam jël ba mooy gën a metti moo tax kon diine fu la ci yàlla yeggale da nga bàyyi nit ñi ñoom ñi gis ko waaye yow bu ko gis ndax it dara nga ca doonut lépp suñu borom la tabaraka wa taala kon liggéey bi ngeen defit lépp rek réussite bu ci am ak lépp delloo leen ko ci borom bi tabaraka wa taala bañ cee yëg dara suñu borom lim bañ mooy kuy yëg dara ci kanamam iblis li ko yàqal mooy rek ba mu ne ana xayrun rek baatu xayrun ana man maa gën ana xayrun minhu maa kii maa ko gën ci la yàqale kon loolu dañ ci bàyyi xel bu baax ba tey ci suratul ahzab aaya juróom fukk ak juróom jeet suñu borom mi nga wax ne yaa ayyuhan nabi qul li azwaajik ba tey mu dugg ci seen liggéey bi wa banaatika wa nisaa'il mu'minin yudniina alayhinna min jalaabibihin zalika adna an yu'rafna fala yu'sayna wa kaana allahu ghafurur rahima mu ne yow yonente bi waxal sa soxna yi ak sa doom yu jigéen yi ak jigéeni jullit ñépp nañuy wàcce seen jalaabib yi muy seen mbubb yi na doon mbubb yu jot yoo xam ne buñ ko solee day sàng seen lépp te ku leen gis xam ne kii ab jullit la moo tax mu ne zalika adna an yu'rafna mooy tax ñu xam leen falaa yuzayna boobaa kenn du la lor xam ne kii jullit la buy dund diineem bu dee ci suratul mumtahana foofu ci aaya fukk ak ñaar foofu moom ay tere daf na yonente bi sallallahu alayhi wasallam iza jaaka al mu'minaat ñi gëm yàlla ju jigéen bu ñu ñëwee di jaayanteeg yow nañu jaayanteeg yow ala an laa yusrikna billahi shay'a bu ñu bokkaaleeg yàlla dara xam ngeen ne jigéen ñi bokkaale da cee yomb lool boo demee ci jibarkat yeeg tappalekat yi client yu ñu gën a am ay jigéen lañ da ngay fekk séri rabal yaag mbubb yaag yañ leen di weexale jaaro yaag ceen yaag yooyu mooy ëpp ci seen marchandise moo xam ne jigéen ñaa leen koy jox moo tax mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam li jiitu ci jigéen ñi bu ñuy jaayanteeg yow bu ñu bokkaaleeg yàlla dara wala yasriqna bu ñu sàcc bu jël lu ñu moomut donte seen borom kër la bu ñu jël lu ñu moomut xanaa loo xam ne la mënta ñàkkale te joxewu ko wala boog yëngane soo ko jëlee itam moom amu ca dara lu mu cay wax waaye nag loo xam ne def na la mu war a def wala daal lii la man am lu mu denc nga jël ko wane na sama borom kër déet loola nag boobaa du jaadu bokk na ci sàrt bi mooy bu ñu jël lu ñu moomut wala yasniina bu ñu njaaloo
wala yaqtulna awlaadahunna bu ñu rey seeni doom di bañ a am doom ëmb ba noppi léeg-léeg bëgg a dindi ëmb ba wala di def sabab yoo xam ne da ngay bañ a ëmb te fekk na lu ko waral nekku fa ëmb moom day tax nit ki xëy na di sabab lu loo xam ne du ko jot mooy loo xam ne ci wér-gu-yaramam la aju waaye ak ñàkk ak néew dooleeg damay jàng ak yooyu yëpp warta tax nit kiy def lu ko tee mën a ëmb bu ko dee def rek mi ngi mel ne mi ngi rey ndax sabab yëpp daje woon na mu éliminer sabab yooyu kon day mel ne rey na wala yaqtulna awlaadahunna wala yatiina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna nee na bu ñu andi itam loo xam ne dañ koy dóor mooy ba am feneen ab ëmb ba noppi nag nee na jiiñ ko ki nga nekkal nee na loolu bu ñu ko def wala yasinaka fi maaruf bu ñu la mooy yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu ñu nangoo lii day fa bayyihunna na nga jaayanteeg ñoom gis nga sart bi kon li ñu tuddee bay'atu nisa ñoom ñoo gën a diisle góor ñi ak jaayante ñoo gën a diisle wastaghfir lahunna allah nga jéggalu leen yàlla inna allaha ghafurur rahim aaya bu mujj bi suratu tahrim ba tey suñu boroom jigéeni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen jigéen moom jigéen la rek tolloo nañuy tax daal ñu xaw a mel ne ku mere yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne daal ñoom defalu leen lim leen war a defal te alal jaa ngi fi di baytul maal ba tax na daal ñu xaw ko wan borom bi ne asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu aswaajan xayran minkunna mën naa am day bu ngeen toppee nii ngeen mel ak moom ba mu amatul pexe ba mu fase leen suñ borom dana ko remplacer ñoo xam ne ñoo leen gën daal di tudd nag ñooñee nu ñuy mel mu ne muslimatin mu'minatin qaanitaatin taa'ibaatin aabidatin saa'ihaatin sayyibatin wa abkaara ñooña ay muslimaat la ñuy doon ay jullit gis nga toujours mooy jiitu muslim mu'minaat ñu gëm yàlla la ñuy doon qaanitaat ñuy topp yàlla la ñuy doon def seeni farata di naafila guddi di jaamu seen borom tabaaraka wa taala waaye nag taa'ibaat di tuub di dellu ci yàlla jullit bi daa war fu mu toll di tuub aabidaat nekk jaamukatu yàlla saa'ihaat nekk koo xam ne itam woorkat la wala kuy gàddaay la di sori lépp loo xam ne lu baaxul la ñooñee nag mën nañoo nekk ay mag mën nañoo nekk ay ndaw sayyibaatin wa abkaara kon ay yëpp suñu borom tabaaraka wa taala da ciy waxante ak jigéen ñi kon nag ni ngeen góorgóorloo ci muuraay gi benn xaaj la rek ci li leen borom bi tabaaraka wa taala digal da ci am solo lool nag ndax adduna xam ngeen ne salle d'examen la épreuve yi nag jigéen dafa bokk ci ñiy def examen waaye ba noppi bokkaat ci épreuve yi moom itam maanaam ñi nga xam ne dañoo war a tontu ci ñoom ñu war a tontu ci seen bopp ndax ñu mën a échec loo góor ñi lañu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon bàyyiwuma sama gannaaw fitna ju gën a tar ci góor ñi jigéen nee na fitna ju gën a tar ci góor ñi li leen gën a mën a andil problème mooy affaire u jigéen kon nag jigéen ji di muuru di sàmm boppam di yemale ay waxam ni borom ne fala taxdaana bil xawl bu ngeen dee wax ji bu leen ca nekk di neexal wala di rey baat ba tax fayatma allasi fi qalbihi marad ki nga xam ne xolam daa feebar mu ne ndaw si kat ni mu waxee ak man wax ju nooy ji mu waxee ak man mel na daal am na lu mu bëgg ci man dal cee bëgg a jaar aw yoon yëpp borom bi def leen ko tere kon nag lu am solo la moom muuraay gi waaye nag nañ ci boole itam nag dund li mu laaj lépp muy njëkk a defar sa pas-pas tawxiid bu mat sëkk bañ a bokkaaleeg suñu borom tabaaraka wa taala dara waaye itam jàng nooy jaamoo yàlla ndax pas-pas bokkaale moo ko yàq jaamu yàlla bidaa moo ko yàq nga dugal ci lu ca bokkut kon di jàng sa diine ngeen di alhamdulilah ay jàngkat a ngi ci seen biir yoo xam ne ay yarkat lañu ñuy jàngale pas-pas ba mu leer waaye jàngale jaamu yàlla itam ba mu leer ba dara yi bidaa du ca nekk waaye jéem a yar jikko yi itam nag ci lislaam ndax nit ñi kat sa diine liñ ci am mooy sa jikko sa pas-pas yaa ko moom yoonu kenn nekku ci sa jaamu yàlla yaa ko moom yoonu kenn nekku ci nit ñi li ñuy jariñoo ci yow mooy say jikko yu rafet doo leen waxal lu dul dëgg doo leen wor doo leen jëw doo leen rabaaj yooyu boobaa ñi ngi jariñu ci sa diine bu boobaa loo waxanteeg ñoom lu dëggu lay doon ak wóor lay doon ba tax na loolu la jullit ñi am ci yow ci ngay amee bàkkaar sa digganteeg ñoom waaye ci ngay amee aw yiw itam sa digganteeg ñoom kon nag ñi ngi leen di ñaanal borom bi tabaaraka wa taala mu saxal leen ci lii muy muuraay gi ndax
moom mooy bunt bi nga xam ne ñiy yàq foofu la ñuy jaare seytaane borom bi tabaraka wa taala daf ne laa yaftinannakum seytaanu bu leen fexe ba kama axraja abawaykum min yansew anhuma libaasahuma iblis lim njëkk a def ba mu yàqal aadama ak awa ci biir aljanna ba ñu lekkee ci garab ga la leen njëkk a dal mooy seeni yaram moo daal di futtiku waaw lu yuriyahuma sawaatihima wan leen la nga xam ne mu kon ndeke jigéen ji bu soluwul ni mu war a soloo rek iblis am na ci moom li mu bëgg foofu lay jaare ci moom ba mën a yàqal ko moom waaye yàqal itam jullit ñi nga xam ne ñoom la bokkal di ci société bi ñu ngi sant suñu borom tabaraka wa taala bu baax di am mbégte lool itam ci cër bi ngeen nu ci jox te mboolem wootekati lislaam yi ngeen ko jox ñun ñëpp lañ fi wutu ndax liggéey bi benn la rek luñ ci jaarale ci kenn day jàll ci ñi des ñëpp ndax tool bi moom benn tool bee muy woote ci lislaam woote ci sunna kon nag yàlla na yàlla saxal mbooloo mi sàmm leen musal leen ci seytaane yaatal ko bu baax a baax wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko